alxames bu ne ñett jëm ñeenti waxtu émission ñeel koom-koom valeur ajoutée maanaam yokk njariñ ngir ngeen mën a xam bu baax ak faram fàcce xew-xewu jamono ñeel koom Khady Fall Coulibaly jox na leen dox daje alxames bu ne ñett ba ñeenti waxtu ci yokk njariñ valeur ajoutée nu koom di doxee nu ñu koy natte alal njaay ak jënd diggante réew yi koom-koom ak mbooleem ñu mu soxal am nañu seen émission valeur ajoutée yokk njariñ alxames ñett ba ñeenti waxtu ak Khady Fall Coulibaly KFC ci RSI 92.5. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo Sénégal international mu di waxtu Fulcom ñi dalal Khalil Ndiaye mooy président bu RENAPTA réseau national des prestataires de transfert d'argent Khalil ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay ajaratu di la jaajëfal si invitation bi nga ñu invité am ci mbégte bu baax a baax. jërëjëf yéen ñi ko wuyu si dañu daal di rek dugg ci waxtaan wi da ngeen xaatim bu yàggul ab communiqué boo xam ne da ngeen ko duppee rek le transfert d'argent secteur boo xam ne dafa nekk diggante dund ak dee. lan moo waral ngeen wax loolu. waaw loolu moom ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal ñi ñuy déglu yëpp. di leen remercier si invitation bi ngeen ñu defal wax dëgg yàlla soxla woon nañ ko pour permettre ñu wax ci lii nga xamante ne moom la ñu yàlla nattoo ñu koy liggéey parce que dañ nekk si dëkk ku nekk am si loo jàpp ñii di xëy si bureau yi ñii di liggéey si marché yi ñun ñu choisir métier wu def transfert d'argent mu nekk nag métier bu am njëriñ si en fait ndimbale bi muy dimbale doomu aadama yi mais si aussi li muy permettre doomu aadama di si gis boppam di liggéey di créer ay emploi donc loolu nag la ñu seetlu ne jamono yii ñu toll pour wax dëgg rek mooy ñu utiliser nekkul ay mooyu fort trop secteur bi dafa nekk ci sukuraat parce que suñu demee ba nga xamante ne waa ji mu ngi liggéey prestataire bi mu ngi liggéey yor point am di liggéey di def li mu war a def yëpp jël localam fay location jël ay employé teg ko nit ñi ñëw mu leen di fay ba xaalisam di egg benn niveau bi mais su waree jotaat ci xaalis boobu yor benn code di taxawaalu comme maa ngi lay wax sànq ci nasaraan ne képp koo gis rek mu yor téléphone oto yi di ko klaxonné di ko waaj a mbëkk rek prestataire la bu yor ay code yu bëri ci téléphone am ay millions xamul fu mu koy jëlee banque bu mu dem ñu ne ko du fii te loolu lu ko waral mooy réglementation bi nga xamante ne moom moo organiser secteur du transfert parce que fii ci pays la ñu nekk bu organiser quand même secteur bu nekk am na benn lu koy organiser ni liggéey bi nii la war a demee kii lii war a def kii lii la war a def waa BCEAO sax dañuy wax que les acteurs sont cloisons ku nekk yow dañ la am foofu sont cantonnés la buñ la dugal voilà ku nekk dañ la cantonné fenn nga am loo war a def ak loo warul def loolu nag moo dañ ba nga xamante ne banquier ba defatul rôle banquier opérateur bi def rôle banquier prestataire bi nag taxaw jom bi parce que fu mu dem ñu ne ko du fii mënatul jot xaalisam liggéey boobu day sooxe par force. loolu lan moo ko indi ci sa gis-gis. di andi loolu du lenn lu dul ñu andi benn réglementation. bu nga xam ne RENAPTA da si jouer rôle bu mag ba mu juddee 2012 parce que juddam loolu la dafa dem ba commencé constater ne transfert lu bees kat ñëw na fi mu amal njëriñ doomu aadama yëpp bi mu ñëwee ñu accueillir ko à bras ouverts ñu démarcher les prestataires parce que ñoom ñëpp dañu nekkoon ay opérateurs économiques ñi yor ay boutiques ñi yor def yeneen activités ñi yor ay télécentres. ñu ñëw jël produit bi di ci liggéey commencement ñoom ñëpp dafa jaar yoon parce que modèle bi nga xamante ne moom la. joxante xaalis bi ci international mu yàgg fi ay sociétés yu def téeméeri at. nekk fi doon def modèle boobu rek la ñu ñëw copier. bien vrai que amul woon réglementation mais boobu moo ngi dox parce que soo ko soxlaa banque ngay dem banque jox la ko nga am fa compte bancaire sooy liggéey ba sa xaalis yéeg nga dugg ci sa plateforme def ordre de retrait ñu virer la ko sa compte nga dem jël ko ñëwaat toog di liggéey. loolu ba mu deñee banquier bi mënatul def rôle banquier par choix ou bien parce que dañ ko foq ci loxoom. ñoom soo demee dañ ne lañ ko foqi soo demee si opérateur bi ñu ne ñii ñoo ko bëggul jël parce que coono bi muy laaj ak affidavit bi muy laaj la ñu bëggul léegi mu nekk werante bu nga xamante ne ñun ñi nekk si digg bi nag te di si def suñu alal la parce que looy nga mën a dégg yëpp xaalis bi ngay dégg si transfert yëpp banque joxewu ko opérateur joxewu kenn joxewu ko doomu aadama yi nga gis ñooy dem bay wala ñii seen yaay jaay or jox leen wala ñiy dem tukki ñëw am xaalis ñëw ne naa dugal si secteur bi ñooñu la si seen xaalis nekk seen xaalis boobu tey mu ngi si xottu gerte parce que am mënatuñ si jot am na ay ñu fi jiit ay opérateurs yi nga fi doon dégg ñu siw lool. kala nit mën a yoree xaalisam te mënu cee jot. mënoo see jot parce que yow yaa ngi def liggéey. toog nga sa coin ubbi sa poste di def gars yi di envoyé ay codes yu mag ngay fay
di fay soo fayee xaalis boobu day yéeg ci sa plateforme bi ngay liggéeyee jumtukaay bi day yéeg di yéeg ba nga gis ne ah man kat sama kees bi fu mu toll nii vide na taxal ma daw dem banque jëliwaat xaalis pour toogaat liggéey nga dugg ci kii bi def benn ordre de retrait ne xaalis bi nañ ko virer sa compte bancaire pour nga dem jël ko ñëwaat liggéey loolu mooy problème bi tey soo demee ci banques yi ne duñ la fay parce que xaalis bi waa ji versé wu leen ko compense loolu la ñuy tuddee compense versé wu leen ko ngoo dem si waa ji ne moom banques yi ñoo leen yoreel xaalis ñu jàppale di la këyitloo léegi dem nañu ba nga xam ne am na zone yu nga xam ne nit ñi tey jii taxaw nañu nangootuñu def retrait pas parce que mënatuñ ko sax seen xaalis mu ngi ci biir am na ñu nga xam ne moom plateforme boobu ma lay wax dafa jékki rek fay yóbbaale seen xaalis yépp léegi ñoom ñoo ngi def collectif di yéeg ak a wàcc suñ demee si kii mu ne leen banque ba ñu dem si kii loolu nag la ñuy bañ mu dal ñu ci bii nga xam ne moo fi gën a mag di employé lu bëri dañuy avertir bés bu loolu amee climat social bi Sénégal dina métti lool parce que employé yu bëri dinañ tëj te nit ñi duñ ko nangu parce que ay doomu réew bi lañu dañu am droit que état bi nga xam ne moo fi nekk taxaw saytu mbir yi téye ko comme ni mu koy saytoo si leen secteur ay doomu aadama mënuñu créer seen entreprise PME jàppale woo leen joxoo leen xaalis joxoo leen subvention ñuy góorgóorlu di andi un plus ci dëkk bi nga taxaw di leen seetaan ba loolu. mais xaalis boobu kay mënul nax saay xanaa am na foo xam ne nii fa lañ ko loger. ah suñu de bi mu xewee ci opérateur boobu ma lay wax. jël nañu suñu daal ne bi gars yi ne acca nañu def yi yëngu ñun leen nous sommes une association très responsable nañu woo waa ji téléphone wax ak moom bañ ko oowee tontu ba mu ñu dégg nañ ko yoralu ma kenn xaalis seen xaalis banque yi moo ko yor. am collectif bu juddu génn ci presse bi def conférence de presse affaire bi def benn tollé ñoom ñu xëy répliquer ak seen conseiller juridique tudd sax banque ne banque boobu moo yor xaalis bi. dem ngeen ca banque ba ñun ñu sol suñu daal en tant que responsable. dem ba ca banque ba ka yor loolu toog ak moom ne ko dañuy waaj a génn sorti ci presse bi te dañu bëgg am seen version parce que bëgguñu rek ay supposition bañ ko waxee lu ñu koy wax mu nañu kooku day wax lu ko neex kooku waxuma la yéen mais ñun rek lim ñu yoreel ëpp na ñaari yoon yéen lim leen yoreel. ne ko loolu nu mu mën nekkee. loolu nu mu mën nekk parce que yéen su nekkoon respecté ngeen les instructions kon loolu du mës a am mais parce que ñàkk respect bi ñu ko respecté moo tax tey jii nag loolu la ñuy bañ parce que su xawaatee ak punkal bi nekk fi ñu ñuy waxaat loolu di ñu ping pong demal ci banque bi ñëwal fii ñëwal faa loolu la ñu bëgg nag loolu mu jeex takk. réglementation bi ñu appliqué ko nañ ñu yóbbu si banque yi ñuy tijji compte bancaire ci banque comme ni mu amee si transfert international. transfert international ay flux yu mag la xaalis bu bari mais déggoo ci benn coow. lu tax parce que banques yi ñoo koy joxe. soo ko soxlaa da ngay dem ci banque jox la ko nga tijji fa compte bancaire soo liggéeyee ba seconde nga dugg def sa ordre de retrait ñu defal le virement ci sa compte bancaire soo xëyee dem bind sa chèque jëm ko kenn du la wax amul am na loolu nag moo amul fii loolu moo andi suñu coow. waaw mais xaalis boobu yéen a ko moom xanaa porté ngeen plainte kay. non plainte moom. xam nga réglewul dara Sénégal. kay. non yoon kat mi ngi fi nag parce que tey yoon a ngi fi nag xale loolu moom d'accord dama lay jox benn exemple rek ñun tey jii suñu président. bi nga xam ne moom laa remplacé. ak beneen membre maa nga gis appel am nii léegi mënu ma ko tontu ñooñu ba génn nañu def conférence de presse. waaw conférence de presse mais xam nga. non dama may ma yeggale rek wetu ci yoon porter plainte. ñu porter plainte ñooñu. waaw. biñ defee loolu dañu tëj seen compte tëjaale si ay millions. ñu porter plainte dem nañu justice am na si kenn ko nga xamante ne def na premier grade deuxième grade atteindre na lépp ñu condamné waa ji pour war ko fay xaalisam ba tey gisul dërëm soo demee si commissariat yi. ngeen uti huissier. soo demee si commissariat yi ay pile de dossiers plainte contre X si manque de sécurité boo xam ne ñoo ngi dugg si kenn compte di ko pirater kenn xamul ñaata million la donc soxna si. wax dëgg yàlla Sénégal lañ nekk bëgg nañu réew mi lool. mais wax yow nag fii dox de. côté justice fii. xëy na da ngeen xamagul fu ngeen ne aw rek. borom doole yi mais ñu néew doole yi moom justice bi wax dëgg yàlla. déet waaye xaalil bul wax loolu yoon ñëpp la fi nekkal de. daa yëg moo tax ñuy demander suñu état mu taxawaat gestu ay doomam gestu ay entrepreneur am def comme pays am fulla yëpp ni ñuy def jàppale seen secteur privé ay ndaw yu am passif am jom jóg bu xante wuñu fenn ci public bi demandé wuñu subvention tukki wuñu yéeguñu gaal. di liggéey. di employé sax ay nit mënoon andi lu bëri suñu leen libéré woon suñu créé woon un environnement sain et organisé loolu nag. amul mais loolu banque centrale la. banque centrale. yéen ba lan mooy seen digganteeg banque centrale. xam nga banque centrale nu ñu ko tuddee. ndax fii da ngeen ne non application de l'instruction 13 de la banque centrale. léthargie de la banque centrale. pour utiliser le mot en français. parce que dañ leen rencontré le plus 3 fois léegi sax nangootuñ ñu jël. 2 fois ñu ngi nii ñu leen di bind
pour ñu recevoir ñu mais nangu ñu jël mais comprendre luñ lu tax parce que amuñu luñ ñu mais wax. dem leen banque centrale bu nationale bi fii bi ci rue 11. dem nañu foofu lañ demoon foofu lañ ngeen dem ci Aminou Lo. ma ne ñooñu dañu dem gis nga ñooñu bi ñuy njëkk a recevoir. kenn moo manqué woon ci foofu mooy gouverneur bi parce que dafa demoon voyage. wax ñu solo ba nga xamante ne ndaje bi amal na leen ko ñu demandé leen waa yéen réglementation bii ngeen génnee kañ lañ koy appliquer. ñu ne mënuñu leen jox date. dañu taxaw ci réglementation boobu lu mu wax. mooy. instruction 13 de la BCEAO moo ñëw di organiser lépp luy wàllu transfert d'argent fii d'argent rapide. naka la ko organiser ku nekk dafa ne lu ciy sa wàll. dafa ne. ku bëgg a def transfert nga créer sa plateforme sécurisée bu nga xam ne càmbar nañ ko ba gis ne lii am na sécurité da nga koy jël dem yóbbu ko ci banque yi parce que banque yi ñoom la yoon jagleel ñuy def affaire jokkalante xaalis. am nañu expérience am nañu sérieux bi ku soxla nag bëgg a def transfert comme man prestataire ma soxla du ma dem fenn damay waaxu dem ba ci banque ba comme ni may ut transfert international bi mu ko bëggee ni mu ko utee. dama dem ba ci banque jox ma ko tijjil ma fa compte ne ma demal liggéeyi parce que ne ma nag yow affaire blanchiment d'argent mu formé ma si lutte contre le terrorisme mu formé ma ci ne ma demal liggéey nga def ci fulla ak fayda parce que lii ngay def dafa mel ni ñu jël benn guichet banque génnee ko fii dem teg ko yaraax wala ñu teg ko Dalifort ne ko liggéeyal nga teg ko ci yoon teg ko ci norme donc man guichet laa mais loolu nag la ñu dem ba si yàgg opérateurs yi seen doole bëri succès bi am ñoom nee nañu banques yi loolu la ñu wax. nee nañu opérateur bi moo ko foqati si ñoom dem di gérer loolu du liggéeyu banque ba mu commencé liggéeyu banque la coono dugg xaalis bi bëri na seen loxo xanaa du génn xaalis dugal rek tamit. mais ñun xaalis boobu si boppam moo xam ne tey jii problème xaalis rek moo am parce que ñoom dégg nañ sax seen wax dañ naan fi ñu toll nii soo leen waxee ban problème la ñu naan fi mu toll nii banque bi moo ñu yoreel xaalis banque bi moo leen fayal soo demee si banque bi man fayatuma parce que waa ji dama ko doon fayal en l'avance defu caution defu fa dara di ko avance mais su ma fayee ba mu egg ay milliards man pour ma jotaat sama xaalis mu nekk problème te loolu am na ci ay firnde parce que ñii ma lay tuddal sànq bi ñu demee déglu leen waa banque daf ñu ne kii li ñu yoreel si xaalis mu mot na ñetti yoon yenn ni ngeen am génn am si keneen mu ne ñun dañu génnee note de service ne dootuñu fay que waa ji lu mu joxe su andee 100 millions la ñuy fay su jeexee ñu taxaw tey rek ñun ñoo ngi taxaw xaalis boobu ñu doon dugal mu nekk de l'argent buy dugg si benn compte ana xaalis boobu. moom laa lay laaj di xaalis. man dama bëgg Sénégal yëpp ñoo ngi leen di dimbali ñu dimbali ñu nañu ana xaalis. xaalis ba kay xanaa am na fu ma dugg nag. xaalis boobu moom nekkatul fa mu waroon nekk moom. newul banque xanaa kañ dañ ko jël def ci leneen investir ci feneen. def ci xam nga loolu mooy risque bi. lu tax banque waroon yor xaalis bi su ko yoroon du def loolu mais soo ko jëlee rek jël benn personne épargne Sénégal yëpp nga koy jox muy dem si turam mu mën a dem Singapour dem Dubaï dem fii def fa investir. dugal ci bourse bi carte xaalis yi def fii jënd yat ci fii loolu problème du am. yot xaalis bu ma reetaan loo. problème du am. loolu moo andi suñu problème bi du lenn loolu la léegi nag nguur gi na si jël da si taxaw parce que ñun nag ay doomu réew mi lañu nekk fi yàgg yaroo fi màggee fi duñ fi nekk liggéey ba toll nii ñu toll xëy rek benn samba booy ne fes ak suñu xaalis ñu ngi avertir l'état du Sénégal climat social bu détérioré rek lañu fi nar a gis parce que lii dal waa jëlee nga ne buñ ko fi tudd su dalee ko mag yi coow ne dina bëri de parce que dëkk bi dinañ lakk pëne dinañ te loolu kenn xameewuñu ko mais nag dinañ def comme étudiants yi su booba. lii nga wax de waxi aar nag la maanaam daal du yéen dañ leen a rek. fi ñu toll nii nax wax nga moom mais lu ngeen doo xoole ba nax leen. mais xam nga rek nekk si réew am yaakaar ne yow réew bi nga nekk c'est un pays organisé parce que pays bu dem ba naan dem viser l'émergence en l'année nangam koo keñ war nga dépasser stade bi un environnement sain si état la ñuy xaar mu organiser ko. damay delluwaat ci li ma la wax rek porter leen plainte. soxna si plainte moom su doon régler problème bi xam nga fii benn jour wax naa la ne suñu président yële ne dañ fi génnoon def fi kii ñu tëj seen i compte te seen xaalis maa ngi koy naqarlu loolu sax lu ñu war a régler la. parce que nekk si pays bu nga xam ne di liggéey nga xëy parce que tey comme ma def ñu conférence de presse mën naa ñibbi nii rek ñu tëj samay compte jël xaalis ba fa nekk yëpp dootuma si dëkk. loolu moo leen dal léegi ba ñu porter plainte ne dañ leen di diffamer jour boobu procureur de la république nit ñi dañu jóge Saint-Louis ñiy Fuuta ñiy Tamba ñu tase fii prestataire u Sénégal yëpp jour boobu dugg naa biir dugg fële procureur de la république gendarme ne ba mu juddoo ba tey mësul gis lu mel nii plus de 500 plaintes ont été déposées ici contre ñooñu fan la mujjee
dina ñëw xëy na dafa yàgg rek. kañ suñu béjjaawee. le temps de la peut-être suñu doom ñu koy kii donc loolu nag moom une justice rapide la ñuy xaar si un état organisé. loolu mooy encourager les investisseurs parce que lii dafa ñaaw sax si deru Sénégal parce que suñu demee ba nga xamante ne am na ay nit ñu bëgg a jóge bitim réew ñëw di investir dégg lii ñuy wax dañ ne fii wóorul de fu nga xam ne da ngay dugal sa xaalis. te doo xam fu mu mujjee mën koo téye rek te du mujj fenn. loolu moo fi xew nag. doy na waar de kon daal nguur gi da nga gis ne jàppale wuñ leen. non nguur gi moom jàppale wuñu wax dëgg yàlla ñun moom. lu ngeen bëggoon nguur gi jàppalee leen ko. nguur gi daal demandé wuñu ko subvention ñaanuñu ko dara ñun li ñu bëgg rek mooy ñu arbitrer seen rôle bu ñu war a def ñu def ko parce que un état loolu la ñuy xaar si moom mooy mu garantir un environnement sain. pour des hommes d'affaires ñun uti nañu suñu xaalis ñëw nañu gis activité dugg ci mu am législation bu ko réglementation boobu kenn appliqué wu ko ñëpp si d'accord fu banque yi di wax fu ñuy waxee agrément si texte bi ñoom ñu génnee un nouveau mot le rattachement lan mooy rattachement. da ngay dem si banque soo demee si banque ñoom temps yi xam nga lu ñu def bi ñu demee ba affaire bi ëpp leen loxo dañu bind si seen reçu yi IBAN yi soo ko defee ñu bindal la ne la vous êtes rattaché à telle banque boobu foofu nga war a dem demander sa xaalis banque boobu soo fa demee dañ naan la yow yaay kan man xaw ma la am na ñu nga xam ne fi ñu leen rattaché par exemple ku nekk Ziguinchor ñu rattaché ko banque bu nga xam ne dans un rayon de 300 kilomètres banque boobu amu fa loolu est-ce que c'est un travail sérieux jàppale leen ñu si loolu nag yéen waa Sénégal yëpp ñoo ngi leen di avertir que opinion nationale et internationale lii xew si monde du transfert taxaw leen ci sinon dina métti de parce que wax dëgg yàlla transfert yi nag amal nañu njëriñ dëkk bi noppal nañu nit ñi da ngay tëddi nelaw bu guddi yónnee sa xaalis nit ñi fay la ko la preuve si quartier yi ñu nekk wax dëgg yàlla dañ fay jouer benn fonction bu mag a mag loolu nag pourquoi ñu war a nax saay ci ay caaxaan ay nit ñu nga xamante ne seen bakkan ak seen noos rek moo leen gënal loolu tant que ñoo ngi ci loolu moo tax ñu deen état bi na jóg saytu mbir yooyu même nañ bàyyi nekk fi rek di politique di meeting nañu wax si àllikala ji nañu wax si ñuy liggéey loolu it ci la bokk di nañu wax si ñuy xëy di liggéey nañu wax si ñuy daan seen doole nañu wax si ce monde là bu ñu tuddee informel te ñu yor réew mi waaw kay informel nag yaa ko sax génne yéen ñi est-ce que di ngeen fay sax impôt yéen dafa mel ni da ngeen liggéey rek dugal seen poche loolu jeex na Sénégal fi mu toll nii at bi dee na impôt jóg nañu yan impôt ngeen di fay yéen waaw contribution globale unique waaw pour ñenn ñi ñu atteindre beneen niveau bu nekk di fay yees loolu moom ñun sommes des patriotes lañ ciy former sax suñu membres yi. xam nga yéen secteur privé bi du ngeen fay impôt. soxna si bàyyi li ngay wax. mooy yow ñaata yoon bu doon loolu Sénégal jëm ca kanam ñun suñu nekkul woon ñun état bi taxaw fayu leen impôt li ngeen war a fay. xam nga dama leen di jox ci parce que sama jigéen mais su ma duggoon si fonction publique tey jii kon musiba am. nañu bàyyi wax impôt nañu bàyyi fayu leen impôt secteur informel fayul impôt. wax yi yëpp loolu la ba pare ngeen bëgg a jox seen xaalis yéen nag ngeen xoolee rek ba ñëw kenn nax leen yóbbu seen xaalis comme ça. xamu leen fu xaalis bi taxaw. non naxuñ ñu dañ leen a nax kay. nax amul. parce que nag kay nax la. liggéey bi daal xam nga lan la ñun ñoo ngi demandé membres yi yaa ngi may sax occasion ma demandé membres yi parce que bi muy xew si waaju ndaw jëlee. yëgaloon nañ ñëpp ne leen hey def leen nag yow su nee da ngay liggéey ak benn kuréel bu njëkk banque boo taxaw ñu fay la ngay di dem ba banque boo taxaw soo egsi sax ñu ne la taxawal ne de nit ñi léegi dañuy jóge ay Touba am naa ay membres yu jóge Kidira. Kidira fu mu soree maa ngi koy masawu sëñ Moussa. ñëw ba fii fanaan fi 3 fan pour jot xaalisam loolu liggéey la léegi soo demee nag ba liggéey egg foofu da nga war a taxaw nag parce que loolu rek du fi liggéey ñun loolu lañ leen di accompagner activité bi da ngeen ko gëmoon di ko def soo leen demee ba seetlu ne lii wóoratul téye leen seen xaalis. kamikaze bi ngeen di def di si dugal seen xaalis li gars yi li dal ñëlee rek moo leen nar a dal ñoo ngi lancer un appel di ko yëgal ñëpp ne leen situation bi nañ taxaw waxtaanee ko régler ko su réglé wul. on se détourne de cette activité-là pour aller faire autre chose. naam coono yooyu yëpp yéen a ngi koy jànkonteel waaye secteur bi am na xaalis. non xam nga lan moo tax secteur bi ma ne la am na xaalis mooy wax nañ ko nécessité le besoin la. aujourd'hui le transfert c'est un besoin nit ñi dañ ciy investir tey sax dafa am technologie yu génn sax yu bees yu nga xamante ne ñu ngi siy sóobu monnaie électronique dugg na fi tey jii ñoo ngi wax sax crypto-monnaie. donc yooyu dafa transfert moom dafa jeex. xanaa kañ benn opérateur mooy dawal ba si yàgg rek ne fuuf xaalis bi daw dinañ ko jàpp ak lu ñu ko jàpp xëy na mais ce transfert moom du fi jóge ku fi jóge rek leneen ñëw fi ñoo ngi demandé nag ku sérieux ñëw fi parce que ñun démarché nañ sax loolu bi ñu demee ba sonn lëkkaloo fi ak benn banque pour créer benn transfert
mais manque de sérieux bañ fa gis loolu moom damay jàppal ne jàngoro la bu nekk ci secteur boobu. nañ leen ñaanal yàlla mu faj leen rek. waaw foofu di ngeen ñu ci dégg parce que dinañ ci def yeneen wax. da ngeen wax ne transfert internationaux yi mi ngi marché lu tax transfert nationaux yi marché wu. lan mooy problème bi. ah lay problème bi mooy. kon da nga bëgg a ne daal sénégalais yi ñoo sérieux wul. man de ragaluma wax loolu de parce que pourquoi. su ma bëggee def transfert international dañ ma naan mënoo ko amee fenn fu dul ci banque ma waaxu ba ci banque. banque jox ma ko signal ma contrat tijjil ma fa compte may liggéey seetlu naa ne ba mu si nekkee ba tey sama dërëm mosul fanaan àll. su ma liggéeyee ba mu wàcc jot ma xool ne compte bi yëg na su ma defee ordre de retrait su tekkee ay virgule ay fistine sax loolu lañ may virer sama compte su ma xëyee bi def sama chèque dem jëli ko. pourquoi ñun au niveau national ñun demandé wuñu lenn lu dul loolu même pratique boobu ñuy def. nañ ko def ak ñun nationaux yi bi ñuy ubbi ñoom ñi ngi sukkandiku woon ci transfert international. noonu la demee woon kon kay waroon naa continuer. problème waru ta woon a am. loolu nag mooy laxisme bi ñuy wax ci état bi parce que loolu bi ñu demee ba mu dañ kenn bu wax yëgu ko. bul tax ñi jël si ñu fi de état laxiste. non laxisme moom xaali bàyyi. laxisme moom kenn mënu koo weddi man politique ma nag defuma benn su may wax nii nit ñi mën nga xalaat bokkuma benn parti mais je suis un opérateur bu nga xamante ne jiite benn mbooloo bu nga xam ne jaaxle nañu waaru nañu jombi nañu ñoo ngi lancé appel ñëpp lii nga ñu defal ñii keneen ku ñu defal ñeneen dinañ ñëw wax ko ñu raw ni ma ko mën a waxee parce que li ma bëgg a wax sax am na ñu ma ko dàq wax. léegi loolu la ko. léegi tey jii damay yéen sax damay wax seen léeg-léeg nit ñëw bëgg retirer xaalis ñi naan réseau bi daa paa nag daa dugg na fekk daa génn na fële. xam nga loolu lu ko waral. waaw xam nga lu waral loolu ñaar moo koy waral. xam nga transfert bi muy door a juddu loolu bëriwul li nga koy gis ci international comme ni mu koy waxee malheureusement on revient toujours à ça. si day am sax nag day am de man keroog ko waral am na benn transfert international bu ma war bëgg a retirer maa ngi ko jot jeudi lundi laa ko mujj a jot boo demee ñu ne la tëj na dama njëkk a ñëw ñu ne ma dafa am problème kii bi plateforme bi dafa réseau bi amul ma dellu si waat 18h05 ñu ne ma tëj nañu 18h. ah mais yow da ngay changer rek kii da ngay changer prestataire parce que rek mbir mi moom comme mbir secteur yëpp la am na ñu nga xamante ne ñu ñëw nañu non dafa am ñu ñëw tijji ko transfert national non du question national waaye nag du man kese bokkuma caa gën non c'est-à-dire dafa am ñu nga xam ne dañu ñëw dugg ci transfert te mënuñu transfert dafa demander beaucoup de moyens yow mais mimétisme Sénégal da ngay def nit tijji na fii rek gis nañu entrée yi sotti waaw ñii ñi entrée sotti léegi ñëpp tijji da ngay gis point bu tijji bu nga xamante ne même benn somme de 50,000 francs sax mais loolu sax dinañ ci wax est-ce que normal na benn kër ñaari kii yu ñaari point dend ñaari point di def benn service di def même service bi ñuy def suñu manifeste loolu yëpp est-ce que loolu yëpp wax ngeen ci xam nga soo ñu suivre Renapta suñu première revendication yi loolu la woon parce que bu njëkk sooy tijji point yu mel noonu dañ naan dafa war a am distance de 500 mètres léegi ci benn kër da ngay fekk ñaari da ngay gis kër gi xam nga day am souvent boutique am garage waaw kër gi day def transfert boutique bi di def transfert ñëpp ci jàllu kër yi ñi yabuma leen mais dëgg la ñëppay def transfert dëgg la ndax léeg-léeg da ngay dugg boutique boo xam ne cosmétique lay jaay ñi def ci wet gi transfert ñëpp lan moo tax yéen yi seen bopp yéen a war a njëkk a régir seen secteur mais loolu ndimbal na ca fekk loxol borom loolu ki koy joxe moom moo ko moom doy na waar opérateur bi nga xam ne moo koy joxe moo choisir loolu parce que loolu la gis ne moom mooy business am te loolu nag clochardisé na secteur bi ba nga xamante ne loolu moo waroon am solennité bi ci amoon dee na wet léegi gars yi joxatuñu cër sax point transfert yi da ngay gis ku ñëw di retirer benn somme day ñëw fëgg rek wax la benn somme bu ñàkk fayda 40,000 lay retirer est-ce que am na fi da nga koy reetaan sax mais da nga koy comprendre parce que dafa dox su duggee toog léeg-léeg nga bëgg a léeg-léeg nit ñi kii da ngay ñëw pour retirer par exemple mu ne la ñaata ngay retirer nga jox ko somme bi mu ne la yoruma ko mais loolu lu ko waral mooy ku nekk di ci surtout bu période fête ñëwee kan moo ko joxe période fête kan mën ngaa wër téeméeri point doo jot sax mais ku joxe loolu Renapta joxewu ko kiy joxe agrément yi di ko joxe kooku moo andi coow li loolu nag bokk na si suñuy vieille revendication parce que coin xam nga lan moo tax ñu tijji ko ma wax la ko tey yaatal ko noonu mooy ponction frauduleuse yi ma la doon wax parce que benn moment da ngay dugg sax benn point macha allah bu dox xam nga point bu dox moom nit ki
benn guichet la démarré. liggéey bi dox mu dem ba si yàgg tijji yeneen guichet tijji ñaar tijji ñett opérateur bi dafa ne guichet boo tijji agence la. di dagg chaque agence chaque jour 99 francs. Imaginez 20 000 agences 30 000 agences nga leen di dagg 100 francs par jour c'est combien d'argent? xaalis la de wax dëgg yàlla. kon arnaque bi yàgg na. waaw xanaa rek Khalil Ndiaye ñi di la jaajëfal. di fàttali ne yow yaay président bu RENAPTA réseau national des prestataires de transfert d'argent ñi lay jaajëfal ci li nga wuy si di jaajëfal ñi ñu àndaloon ci xarala bi Thiaba Seck Diémé la. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, merci de votre attention. C'était tout pour Valeurs Ajoutées. Je vous donne rendez-vous la semaine prochaine.